taw yi bari lool wadd ci njeextalu ay bés bi ci Sénégal gépp ak i musiba ak tiis yu mu àndal la yéenekaay yi xëyee Le Soleil xamal ñu ne ñetti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ci ndox yu métti yooyee lu toll ci ñaari téeméer ak juróom-ñetti bërëb it yu ndox yi nangu xayma nañu ko fi tiis wi waral njiitu réew mi cim ngan ci Arabie Saoudite yëkkati kàddu masawu bu baax jaale njabootu ñett ñi ñàkk seen bakkan Libération ne taw yu bari yi kay tiis ak njàqare lañu fi jur ñetti tut tànk yu faatu ci Ndakaaru ak Sadel benn liirëb juróom-ñaari weer bu lab ci Caaroy Gaar gu nekk fukk ak ñaari at yu nu génne néewum ca Cambérène 2 ca Sadel benn taaxab ban bu fa màbb xaaju guddi ci kaw yi taalibe ak seenub sëriñ gu nekk fukk ak benn at faatu ca ñaari taalibe am cay gaañu yu métti ba ñu rawale leen ci hôpital bu Ourossogui bilan bi ci La Tribune gën a diis ndax ñoom ñett ñu faatu ci Ndakaaru lañu wax ak kenn ca Matam mu ñeent ca Àndalaay 1 ñu ne benn liir bu faatu ci ndox yi ci biir néegab yaay ja Cambérène gu nekk fukk ak ñaari at di Mohamed Sellou Diallo bu courant bi maas foofe ñaar ñeneen ñu ñàkk seen bakkan ca Fuuta ak Yëmbal Nord Tribune ne teg ca gox yu bari nag ci Ndakaaru ndox yi nangu leen Moussa Niang bokk ci pôle communication gëm sa bopp ba tey ci yéenekaay bi di La Tribune moom waame gu métti gi fam ko teg mooy ci ñàkk mën ak télégu président Macky Sall weneenu tiis ci Sénégal xewee ci Kédougou ak soxna Sidi Doura Diallo doon fa mucc fa faatu ci anam yu métti lool ak liir ba L'Info ne waa kër docteur takk nañ ndigg ya ngir daal di sóobu ci xeex bi li ko waral di seen naatangoo yi soxna si la ñu téye ci yoon procureur bu Kédougou ne ñooy njaag ci paatug yaay ak doom ndaxu càggante ak ñàkk doxale li gën a néew ci yoonalu kër docteur gis-gisu procureur nag ba waral jàllale gi safaanoo lool ak bu ministère de la santé ak syndicat yi ci waa kër docteur ndax ñoom ginnaaw bi ñu amalee enquête seen biir ministère bi lu mu gis mooy ni soxna si dalal nañu ko faj ko taxawu ko ci anam yi mu waree ba di ndogal ñëwee ci L'Info ba tey njiital SAMES docteur Yeri Camara ne dinañu amal ay assemblée générale ci Kédougou te dund ceeyam bu soppeeku amul daañu ca toftal ay grève yu ñuy tollanti docteur Camara sàkku ci état Sénégal ñu àndaat ak seen sago docteur Ibrahima Aïdébé moom président association gynécologue yi ne naam sutuñu yoon waaye procédure yi dañ ko war a gënal ca lànkuñu ubbiteg information judiciaire source a moom ci gàttal gis ne ministre de la santé soxna Marie Khemesse Ngom Ndiaye dafa solal robab avocat ay ñoñom médecin ndax sànni nañ ca pôle mbalit ma càkkuteefu procureur bi observateur xëyee beneenum tiis metti lool di soxna seneen tolloon ci ñeent fukki at Aminata Touré ñu ko daa woowe méta dañ ko fekk ñu rey ko ci anam yu ñaaw sànni ci àllub Kolda bi ci yoonu Fafakuru ca France la newoon ñëwoon vacances Sénégal ak doomam bu jigéen yoon ubbi na ci enquête dañuy des ak observateur ak politique géeg mbër meneen mu samp ndëndëm ngir jiite Sénégal 2024 muy El Hadj Malick Gakou jàpp na ne mooy mbër bi gën ngir soppi Sénégal grand parti mu ne taxawuluñ ko rek ngir di topp saa su ne ci ginnaaw yeneen candidat yi ci direct news nataalam moom El Hadj Malick Gakou mu yëkkati ñaari loxo ya dina doon mu ne bu keroogee 2024 mbërëb sénégalais yi dund métit te faw ñu rëddaat nag yoon yi nga xamante ne fa lañ bëgg a jaarale réew mi ci wàllu koom-koom ak dundinu askan wi ci yooyu jamono benn bokk yaakaar moom mu ngi rafle ngañaay ci élection HCCT yi fu ci mel ni ci diwaanu Louga direct news ne téeméer yoo fa jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yu tegal ci lañu roppee gaaña Gaston Mbengue sànni moom yenn ci dëggam ci source a benn am na yàqin mu ne opposition bi suñu demee présidentielle 2024 ak président Macky Sall duñ ko sax seen ndax roppi gum leen di roppi ñoom gaay yi ndax président ci gis-gisu Gaston Mbengue liggéeyal na bu baax Sénégal assemblée nationale mu jàpp ne opposition bi candidat yi ñu fësal du seeni candidat dëgg ay faux candidat lañ ca bu keroogee ndaje ma la ñuy daal di yëkkati seen loxo ñooñee ñu nëbb ndax ñoom yàgg nañu naxe mu ne presse bi Gaston Mbengue sàkku ci ñoom ñu lànk ñenn ñi di leen rax ndax Sénégal mu ne am na journaliste yu xereñ yu mag ñi leen rax nag ñoom leen jàppee mooy ñuy jaayu ne ñi ci mbedd mi ñu dugg ci domaine am làmb ji moom Gaston Mbengue ak sunu làmb mi xëy kañ lool écurie Falaye Baldé ci jaloore yu ñuy def ci làmb ji ndax ci ñaar fukki combat fukk ak ñeenti victoire am nañ ko ci juróom-benn di défaite